ndekete mom djum fo mo ngi ben tire sa ko do frasi wa mo bre mo mo ben ak fulte bare ha fulte bi fulte bi mi wax ma ci map mo fulte bi mi nan aduna bi khadim la aduna bi dafa yak mo yalla ñomal fulte bi mi nan comme djum sina ndata bu sa ni mo sama sa wax ni kat gina genn ci gina nan kat legi yalla bu dekkal du dekkal djum ci xam lo ñu xon ci ci lo ñu xon légui nak légui mu dal li nek bi mom ci kefeur dal na légui diiné ñu ci ko xam ci ko tefa diiné mom ab yonentum ci ci nga xamé waye nak ab yonenti da nga critiquer ay ay kiyam ay lim fa indi manam da nga ko ay yonenti bi faaw nga nga ko ku hadu bu buran ko jox ma firnde ba ko ba to firnde nak ba nga dug ci bi légui da ngay gombalé tali do dox non su mu ñu ci souvenki ni neena ma jang ko rapi ma xol na ngay nga taw fo mo nekete xam xam bi teori bi nga bëgg faaw ma sow ba bi ma sow nak a jamal to al amawi ba nek ci siri di ma sax mu fa lu bëgg xalwa xalom ba ci lay bindi xew olumudin xalom ci ray yi ba ci soro ba ci kaw mu bëru fa yaw nu mujjil mom téré bu ni am ngeen ka xam ko fa la tafaan man ti xat tasawu bak fiq lepp ci bolé dem ko kala lepp bo yow ci tete tey bu ko bindi ci xaw rek xalwa xam na ko kon xalwa ñu xamat xalwa lu muy firi xalwa bi bindi li da ñu tiré mom ci bi xalwa ba al mukhis me dara ci ko bindé neena nak ci la ci dëkk ci xalwa ba ci xamé légui tassou fay dëkk mom ci am dëgg moy dafa mu bëssaw mu né xamna ci xam xam yo xamné wala su bëngé xam xam yi xam turi xam xam yi kep mana légui fukha yi bu xam ci xam yu hein légui nak xel yaram bobu ci bi xalwa ba ci dañ mu né mi ngi mu ko bëssa sax dal né ko xamé duggu ci tassou da nga melni ko xamné mana légui da ngay jëlaw xam xam li nga xam lepp ci ci wëru أهداف الشك المؤقت عند الغزالي
كان الهدف من الشك عند الغزالي هو أبطم الشك في أهداب الحق والسعي لإدراك الحقائق اليقينية مهما كلفوا هذا من جهد من جهدها، لأن السعي نحو اليقين فطري عند الإنسان، فطري عند الإنسان كما في قوله لقد كان التعطش إلى درك حقائق الأمور كسبي وديدني حالتي المستمرة يعني من أول أمري ورعي عن أمري خريصة وفطرة من الله وضعت في جبلتي يعني طبيعتي لا باختياري وحيلتي أنا ممرض دفع خاميرك خاميدي وتك خاميرك خاميرك دكمنا تبي وديدني مو أعرام dolo mon adam moy ada ci mana ada yi go xamne dafa nek fu tam ak kina nak ci nit dama taatus gi mar lay fi mar lay am mar ba waaw xamne dal dafa mar ci moy dal sayyid duna ibrahim khalil ini sahibun rabbi sayyidini lol la asbab shak al manhaji inda al ghazali bada al ghazali wa al shak munsiba إن نصر إلى أمور الحياة نصرة تحليلية عميقة باحثا عن مبادئها الأولى وإلا لها البعيدة ما نالك من بنا كنو تعمل لنا خور تخليا لدي لدي قال نمل نفضل جم ما نيت موم ما نالك ورنا أم نلوك في عندي أم نلوك في وار أم نفهم جم لولاك كشيان لو يخبني يكون دقوة تندو سبب gossu ba xamne amna ko defandi amna lu def war am nga fo djum ko tan ko muy netal ko dundul manam mu djou fen la sa anan abna wala dona ala dini abaihim manam manay lim dik xawli moy nek tegete nit ñi gan ñoom nek ku djud rek ndu rek kay do kon fi dara dem bané kon comme 18 ans quoi war ga wirfi wat ndax sama ex mom la ko ndax deug la ndax man la bay rek deug ndax wala ko lu kan abawum bay xosen ci way ni tur manam bay rek mom bi xum jaron dara da tax da nga ci fekk lu solo ci ambe xolon rek bolo mo bari solo yon ki kanam moy xamugo waaw fatasa ala limaza yaqbalu anna dit force ndaran fu jultu baynal wala ma wan awliya bi ni yiti ko amali kana yadi ya umri itaba mana don do rek mom ngir bañ kat so dundi gi mana don malifo may wa rek waaw fataza ala ma sa yaqbalu an-nas ala al-umur wal haqa'iq annu musallamat yaqiniya la shakka fiha mawruza waaw mana legi lutu tay xam fu dolte tay da ko koy wax gore may ker la rek ker may man day amna fulay suma xamane seññ bamba mi dëkk ma gëri amna fulay jinn ci amna fulay wit ndax kat allah xala kenn dafa yobbu andefe borom lu wax ku do gudd defé ko ngel allah xala mu ko ci lu yobbu lu waaw dona an yaqbalu ala asad min al adl wal barah al aqliya xam nga wito rew ab serign bu xamul dara serign bo xamni ab badila lu ko nit ru wax way doy bandi serigne bandi serigne jahil serigne ko doy ak taw wala sahib ghayra man bihi tuzat dinan akal aban tatal tamat lu yuk dina waxel saniko akala dara la himana hina ma naraja haqquhu arada an ya'rifa al-haqiqa nit ci daqli moy nga daga dem nak saxal mi ñoro nak ci am bagage Thank you.
ak ngir bëgg mu continuer ñoy wax kenn du jang ah su gaay jangé mu né bagage yu ko dégg ni ngeen du lam ila jura fa shakka fi jami haqaiqatul muta'arif alayha والتي حصل عليها طوال حياته وبدا يتقصى بنفسه تقصي موي گستو خوت لي ما فك ني مانا بجي دوندك كون مان لغي نا ام كولج ساسابو موي ما تشينغ نما لي دغرنا ما خم خم ساسابو بو كين ما دغر انا خليك يتوصل بجهده اليقين ويصبح ايمانه بالاسلام قائما على الاقتناع السادي مانا سيتوال مونو كو خاي تي مسالك bamuy wax ci fikra na legi ndax nga am gëmuk sayyiduna ibrahima ga gëmum ga ci ko tek ci ay tislay walay sala ibrahima min al wadi li do ay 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 digo ma sama sama tek ci situa bi di ni galo digalo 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 di ma ci ngi ci sen tuba luma jeñ lan la lu tax mo wala dem ci mom rafa di do dafa am jeri ma di ci mom so mo ndey do ma ci dem su ma ci dem ma na fi ni ma as no am jeri ma dik ndax do wala geegi ndax ma jël ni jël jël lay wut am fi mu ni ko ma rebe man do fi tokki dem ci serigne bo xamni mu ni do dara do ma jeri ci raw nga ne fa nak bo magat ba jeexal dem ba sax yalla ne la lolu def nga ma seññu moy la lu jeexal xana am xew suñu bam da la fonko ba dula tek ak jaamu yalla fekk mu xel ma jara du shak al waqt inda al qadali al janib salbi awala te da fa solo solo ma ñaan di waxame na yow tak tamaj xamé da yo jam moy lo waw kon al shak fi al hawas iftarada al qadali al yaqin al manshud موجود في الحواس ومدركاتها ولكنه اختبر الحواس ووجدها مليئة بالمخالطة ونقصها المناسية لليقين فالكواكب يبدو لنا في حجم الدينار وفي الواقع أكبر من الأرض ولذا يجب رفض هذه المدرسات وضعها جانبا جنبي لخوة جنبي يسنا جنبي لي من لم ننقو من تنقو تقول خم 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 نيجو ما لا لقي ريمي لول ندخ بلون أمس كده يرون أمس كده يبقى دوغ بني دوغ سيسيري ha kon bu len um fi ha kon ñu mëna nangam ci fi bari ñu mëna ci sooré fofu ko fiel kon ko rap nako nit ki bu ñew fi ci kanam day day jori dum gëna jégué gën reuy kon légui lima bëgg bi wax wirul la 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 ñu waxon ne ci awas bi mom mu gëss ko wax xam nga aday xam nga xam ba ma ci ñu ci dox lepp mo ko mëna lu ana legui seigneu sol ay bassin parfum yu neex ci miski yor ci su neex neex pour ci gor rafet mana ñun ko seigneu la mu jeex dit lolu tar di mom dama ci digo yow man bu neul ma di digo ha lolu jëlale lolu jëlalo jëlalo ataniyan ashakku fi alhaq waw min hawli di def fofu tawti fi ñu dor ni miski ha yegi ci ci ko mana fi dol lu man su moy julle man allahu akbar ci wala ci kaw ci fi ndi way neena ma nga ci ma wax ni ci wul suban bo demé ci allah badi noddo su ëllegé allu bëpp lay xéeral ëllëg da nga jooru ci kaw allahu akbar ñepp digg la fi ci yëpp ne kon am na jamm yalla bu bëri bi fof ci diko wax mana ngelaw li bant ya garab ya dibi wax ngay ñin yow noddo kay bi mu ñëgé dég sa baay bi mu ñëgé dég mu dem ah ma ci baay ci na fajar gi leleg da na la notal bu ca kaw seen bi kon min hawli inna awliyaat alhaq inna hawlina alhaq akbar min as-salasa wa nafy wa isbat mustami'an fi sayl wahid mana kat bu ñëlé ben mo ëpp ñaar plantal ha bu ñëla dakk ak saxal ben la dañu duma ñëw le ben la ne lo mu nekk ku la ko man di wax lu mu reey kala flankal xam fi fi mu tambalé neex ñëw nim nga ab yoonte bu taxoon bi na yent la mo nga gëm ko mu nit na ah ben de mo upp ñaar ko ci mi de ma ngi dem ha si ma ngi dem
هذه الأولياء قد تقتلوا أولياء دموي خمني من يلا تتفقوا ما يعيون أوكي خم ما شلمي فهم لو خمني أي لو يو خمني ميبقوا أبقوا واو دموي أولياء مولو مقوى بسوا بيو ليك من قد تقتلوا بعد عين وقد تشهروا بعد فترة من الزمن مولي قد تقتلوا هذه الأولياء قد تقتلوا بعد عين وقد تشهروا فترة من الزمن واو بشوفوا قوة أعلى وأبعد من الحق ما نلقي فقط تشهروا قوة أعلى ما نلقي لي لكي يخبني نك لقد أبتشاك أنك أخب للنقب ولا ما غيرت بسنجا فبدوك يخلوا لكي يخبني لو خبني خلقمك نقد تبتلو خد تبتلو تبتلو لديك ماي لكي ما نالجي جي سودمي بيلو كوبيل لبودي دايما نتغاد نكون تجينرو لرو بسنا بسنا تريلو من تثبتو خطا شقة في الحق لي وأولياته الأساسية ومني واقف ما نسوبا سلي بشيرة لرو مي بشيرة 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 خمسة سوتر سنجون دي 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 واحد جي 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 جات بيزا ورا سانجا كعبي بنا آه مزالو خطرة تسوبلوا mom li liko feñu bu ngay xel mi gën limay jamba jambar amna liko gëna kawé loolu moy bashira waaw hada ala lisan alhawas waaw walati mana li ci hawas bi ginaaw dina la limay xam lélek mu am lu du nax yoyu waye nak bashira mu bu dikeen day gis leen waaw mana walati takhilu khasani ando walati تخيل الخزاني انه تقاتله بعد ان شك في خائنه لقد كنت تثق بي من قبل الا ان جاءك الحق وجهلك تكسبني فما ندري ان هناك قوة اكبر من حقني قد يدي عليها من لي حواشي دوال حواشي خدري كوم نكو مانيكو بودون دوخ داي خامني ليب كفيا لا رانغام واي ودما تاغ نك دغات لي حواشي لي مانا يي لي واخ mana wir na ginaaw suma xolé ci def jakkane o musil ni ko upp nako legi nak kal nak mom ayelu wam dafa nek lu taxaw mom kal bu ne la ben mo gëna neew ñaar addu tukki mom du sans kon mom legi mo gëna wor kon mana lan mana yegg ci dal nak ci ibrahima xada ko burju lu mo xon ci ibrahima lu waxon bam gisee jent ba de bam gisee wero bam nan hasa kuru fala wala khala inni beren man manat khala yaw inni beren ma tuzu kon inni wajatu la wa dit ba wero bam gisee wero dana yi ci ge mom xana kon mu gëna ki hasa akbar fala ma khala rabbi hasa akbar le nekon mom ci weru li dik gis na dafa taru yek dama all bi boba day leer na ñu defal lool mu ni addi bom suxé mu ne li ga kon du kenn mu ñu ci jënd ba jënd ba gëna yaatu mu gëna ri mu gëna rafet mu gëna leral han ba jënd ba suxé mu ne diit kon ki mu ne kon legi nak kat ini say won ciir bi xalaali bi mu xali yaare ci jëgël yi ben ngox moy wër bi mu gis na li ko yu jigi di wax wir na jende bi neko ko miskil la xamé na du miskil tolu miskil mu ñew ci xelmi xexal momit day dem ba gis ne kat xelmi momit amna leneen lo xamné bu soso man na am su 54 da na ko gëna leer gën ko ci kawé loolu la nak moy ñettelu ma xala bi bam 50 la gis na ne kon mu te moy bashira mo gëna wor gëna yaatu xel أن أكبر من حق خديات عليها وتثبت لك خطأ شقتك من حق من وعدم وجود هذه القوى الآن لا يعني عدم وجودها قد تصهر بعد رده من الثمن رده مؤبدير فيثبت هنا اسم خطأ شقتك من حق وأولياته الأساسية ما كيو نت سيو نت سوف سيرو بيقوي كيو خسالي خامنة بين مم منت بنيا waye day xamne nak benn buntu yu gëna bo xamne mo gëna ne yaatu buntu bi do xol ay wa ci do bu ñu wala
عامة. إن الحياة قد تكون مجرد وهم وخيال، فنحن نحلم كثيرا ونعتقد أثناء الظن أن ما نراه حقيقة واقعية، ثم نستيقظ ونعلم أن ما حسناه كان وهما، ويؤكد ذلك بقوله أما تراك تتخيل في النوم أمورا وأحوالا تجد لها ثبات واستقرارا، ولا تسكت في تلك الحالة فيها ثم تستيقظ فتعلم أنه لم يكن لجميع تغيرات أصول أصول وطاية.
كل الحقائق اليقينية. مانا لول وري بجي ديكارت حتى لو حرف ديكارت بوم لول ماكو تودي حرف جيك جيك مانا يفي ليرو لم دون وور مانا مو ليركو كي مو موميت نون لا دم با سيرام اوبيكو دانجي سن وات لو ام سولو سيني وات بي نيكي في تي توبا ين دومي سي مولاي نراو نا صاحبي نراو نا رحم الله ان فري تو مكو دون نيكلي مو با ديكو سي موم نا سي مولاي نينا مانا سيني توبا بي نيكي في تي مانا جوماجي nek fa ak ngolam bu fa nekol sey mo jaar rek diko waxbal bobu nekol manana rek nak ma xamtul fofu mu jaar appel bo xamni seigne bi xarom fa seigne bi jaaré fex fele fele nga xamni manana bu xamni da nga xamé mo jaar andi fi nak am mbolo neena ñana ñoñu bu ndige fekkon nañu ñoñu ñom su guddé seen ro yi day jibul digi asan suuf te xam li xew day jëmbelu jëmbelu man di wër di wër jëmbelu ni ci def ci mo jëmbelu def ni gi non néna néna di jëmbelu di asmana suuf di dédé té moy ñi nga xamné ñi fa seul mo jara andi ñu fekk ñu waaw jaxaso ak lay lay xuf jaxaso waaw waaw mëna ñom boba mën nañ lolu bi bolo mi dikk nak bolo mbali mi dikk nak néna kat mëna tuñu lola suuf waye nak lañ do xam ñu ko xam ñet kaas ki lay wax kon jeriñ bi jeriñ bi waaw beru bi pour yak mom xalaw mom pour yak waaw tak waaw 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 mu topp ni woné saniel al hadsu al qalbi lil haqa'iq al yaqiniya waaw xax xax bobu moy bashir bi ubbi ko xam xam yi tambalé ron من إن النور الإلهي يساعد القلب على حدث الحقائق اليقينية التي تعجز حواسنا أو عقولنا عن إدراكها. هناك حقائق أعلى من الحق البشري لا تدركها إلا من تصورها. إلى من تصورها. ديري داري مانا ليكي ولسنا جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. إلى من جاهدوا lol la mujahada rek la mana sax ki nga xamne sax gëmul yalla sax waye magay mujahada ci runti ya faaw mu xam dara akhbar yu nekk ci all bi xana ñoom sax yu ñu diine sax ma gëm ni yalla waye nak xamuñu diine yu ñi waye dal ñeek fa ni dal di wété ga xaat suñu bop de fay tek waaw ben sirel neewon na ma ma li ñu wax ay xam ni tangul neena da am waajo xamne da doon wër ay nagam yi reeku mu wër ko ba son neena nak for teud nak ci ron ak garab defañalo bam yewo gis nak wër ko legi nak mu bëgg sant nak legi mu tam so indi ko sant ko ci garab bi do sant dal ga gëdal bi mu tud dal yewo nagam yi ñu wër
xalaaj kon nak yeurumat xalaaj ni kon so gisee ko xamni geumul mu yalla da ko dang ko re yeurum yow ko gañu de do dogal la dogal ba xam ko ko fofit tolérance ngok tolérance ki xamni diko ci islam yow dang ko yeurum yow xam na dogal ba de ndax amo mu jitté amo xel mo tax du islam ki la gëna kaara ci lepp bëra fu amul islam ko ndogal ba ko
ku soppili apant yar ku soppili o du wuls su bo waxe lu yuruma ma nak wala ha